asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw ñeenti fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wu njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñeenti fan bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teete rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq audu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di dénk naafila guddi mooy mbaaxu gaañu baax ña leen jiitu woon moom kat ak jagañlu la jëm ci seen boroom tey farukaayu ñaawteef tey tee def bàkkaar xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alaykum bi qiyaami leyli fa innahu da'bu saalixiina qablakum wa huwa qurbatun ila rabbikum wa makfaratun lissayi'aat wa manhaatun lil ism rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h35 juróom waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h41 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn takkusaan 16h41 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññi benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin